waaw bu fekkente ni lu jëm ci wàllu tabaski mooy dañuy xam ni sunnas yonent yàlla Ibrahima la boo xamante ni sunu yonent Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee da koo feddali kon sunna mu akkada la yoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko def yonent bi nag moom lañu suñ borom royloo ko xam tëraliinu jamono la ko maîtriser nit ñi la ndax ca njëlbeen wax nañ ñi tabaskee na ñaari gàtt yu baax benn bi mu rey ko ngir njabootam bi ci des mu ni reyal naa ko sama xeet wi mooy ko ci war a tabaski te amum tabaski ba àddunay tukki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéene waale na la ca booba kon nit ñi dañ cee war a doxe xam-xam te bañ cee doxe aada Sénégal nag am réew la moo xamante ni diine du fi not mukk waxtu woo ci ne aada mooy ne ci kanam waaw aada dafay am doole lool ndax tabaski niñ ciy sonne aada la waaye du diine moom soo mënee defal la wax soo mënut baal man bi boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bare bari am na ci boroom xam-xam yi yoo xamante ni dañu wax ni xaalis njëgu li ngay jënde am xarum tabaski soo ko mënee denc fukki weer ak ñaar yoo xam ne soxla woo ko ci fayum courant soxla woo ko ci luyaas soxla woo ko ci dépense nga xam ni sa lépp mat na ba pare njëgum xar ma man faa nekk tabaski warul la parce que loolu ñu ko mën ci Sénégal bariwut ñenn ñi wax ni su fekkente ni war-wari dépense courant ak luyaas ak i ordonnance ak yooyu ak li sa njaboot soxlawoo ci ñetti fan yi soo ko génnee dana des lu mën a jëndum xar ñu ni boobaa tabaski war na la waaye su fekkente ni mënuwut tabaski warul la loolu itam buñ ko seetee ñi tabaski war du bari kon dañuy gis ni diine sonalunu li nu sonal mooy aada mënuma ñàkk tabaski ndax njaboot gi loolu danay am muy sama njaboot daal rus naa ñëpp tërum xar te man tëruma ko kon pexe mu ma mën a def ngir amum xar moo xam dama koy ñaani ci sëriñ si moo xam dama koy lebi moo xam carte la gu ma ciy dugg ngir gàñe ci am xar waaye danaa ko def kooku diine taxatut muy tabaski aadaa tax muy tabaski walla xar mënuma koo ñàkk ndax soxna si jàpp naa ni bu ma tabaskiwut suñ diggante mën naa ñagas bu boobaa itam loola du diine aada la waaw ndax tabaski boolewu leen nga gis ni kon li njëkkoon a jaadu mooy nit ñi ñu jàngaloon leen seen diine bañ xam fu ñuy teg seen tànk waaw léeg-léeg itam nga gis koo xamante ni xëy na xam na diine waaye bakkanam da koo not waaw ba tax na yi ko aada teg ñemewu koo gàntu ndax sunu tëralinu société waaw tax na mu tegoo ca loo xamante ni wóor na ko ni moom diine tegu ko waaye aada ko teg yooyu itam daf ni indil ay jafe-jafe yu bare bari nga gis ni daal tabaski sunna mu akkada la soo ko mënee ak jaamu yàlla la goo xamante ni yiw wu baree ci nekk waaye soo ko mënul nag te yàlla xam na ni mënoo teggil nañ la ko waaye da ngay dégg koo xam ne naan bu ma ko defut gaa yi dañuy yaakaar ni dama ko mënut gaa yi yaakaaruñ ko loolee ñu yaakaar moo fa ne dëgg la réalité la mënoo bu mu tax nga leb yëfi jàmbur bu mu tax nga tegoo ca loo xamante ni buñ tabaskee ba ci suba sa nga noppee am jàmm loolu itam dafay am nga gis ni itam ni wuti giñ koy wuti coono la nu jural itam ñiñ koy wuti ci ñoom coono waaw sëriñ siñ koy jox ñoom fan yi duñ am jàmm ci waxtu ci nekk kenn ku nekk gi ñëw ñenn ñi danañ àgg ñi ci des duñ àgg ñi ci des dana leen dig te du leen gisaat
wala ñi ko gën a soxlawoo dëgg te néew doole mënuñoo àgg ci moom. ba tax na li muy jur ci jafe-jafe mooy léeg-léeg nga dégg ko yàq kilifa baat yu ñaaw te dara warulu ko rulu rek jàppoon ni war na faa mën a jëlem xar te jëlewu ko fa waaw. te loola itam du aw sas du waru gar woo xamante ni daa war ci loosub sëñ bi ba bu ko defut bàkkaar ba ko ca fekk acte social dong la. ñu gis ni kon nun ci suñ biir ñoo war a dimbalante bu baax a baax ci képp ku ci tane sa moroom la nga ko tanee bul xaar mu di la ko laaj si ndax nun xamante nañ waaw. kenn ku ci nekk kër yi la féete ndijoor yi la féete càmmoñ xam nga ci ñi man dara ak ñi ci mënul dara xam nga ci ñi nga war a jàppale ak ñi nga warut a jàppale kon doo ca xaar kenn di waaxu di ñëw di la diis soxla ndax dimbali ma ju siiw te kenn dimbaliwu la ak put wana suut lu ko gën a wex te it nit loolu tax na nit ñi fi mu doon ragal na noo yëkkateeti seen kàddu di sàkku fenn ndimbal ndax yu bare bari. ñu gis ni itam ni social lu yàgg la ci sunu société bi mag ñi daanañ ko dundin wu efficace boo xam ne mat naa bàyyi xel ba dund googee ko mag ñi daan dund sax indi na fi yoo xamante ni nii ñu xamut sunuy mag ak seenu dundin ñu tuumaal diine wala ñuy tuumaal ñooñ diine te fekk dañoo xamut la ko lal. mag ñi daanañ rayum xar génn ci ab tàgg jox ko seenub jigéen buy sëy ci barab te xëy na kër ga la fay nekk ci arfaan yéwénalul seeni mbir waaye bu boobaay dañuy xam ne ab sarax la waaye kenn du ko tudd ci aw làmmiñ. seen soxna lañ koy jox itam àdduna dugg ci tudde ko tànkum njëkki waaye tànkum njëkki amut ci tabaski ab sarax la rek boo xam ne da nga ko daan génne yóbbu ko sab jigéen te du daa te bañ koy defit du caagi ni boobu jigéen ñëpp ko soxla ña ko ca soxla lañ ko daan jox. daa nañ ci génne itam fàllara jox ko bàyyi waaye booba itam daa daan fekk bàyyi néew doole bàyyi yori soxna yor njaboot gi màgg kenn ku ne beru ak yaayam. bu boobaa danañ xam ne la war ci toppatoo bàyyi seeni yaay mënatu ko ñu wut gone gu dégg ndigal te yam ci loxo boole ko ak bàyyi mu di ko toppatoo mu doon soxnaam su ndaw ñoom ngir ñu jàpp ca buñ tabaskee dindi fàllara ja jox ko bàyyi ngir mu di ko dimbandikoo. àdduna dugal ci loxoom tudde ko fàllaray bàyyi waaye fàllaray bàyyi amul ci tabaski ab sarax la rek bu ñuy def ndax bàyyi boo mënoon da nga koy jëndalum xar ñay joxe fàllara dañu mënta jëndum xar waaye ku mënoon a jëndum xar doo joxe fàllara waaw. yooyu ay ndimbal la woon rek yoo xamante ne ni daana ci dem. wuute gu ñu wuutee mag ñi aw doxalin nag moo tax jafe-jafe yu bare bari nuy sunu ba tax xamatuñu solution mooy léegi da nga gis góor goo xamante ne ni ñaari kër la yor dana fexe ba kër gu ci nekk mu wutal soxna sa am tabaski waaye moom ci boppam tabaskiwul waaw. loolu jafe-jafe la te ñu bari duñ ko bàyyi xel waaw bàyyiwuñ ko xel te yow la gën a war ci ñoom ndax dajale woo leen ci kër gu mag gi rayum tabaski yéene waale leen ci gënut woon yomb ci li ngay def te ndax dana la may ab yool te dañuy xam ne xam nga sa diine waaye da nga daan déedéet kenn ku ci nekk da nga koy wutalum xar boo leen bëggoon a dajale sax jafe-jafe am. loolu jafe-jafe la boo xamante ne ni ñàkk xam suñ diine moo koy waral nga gis ni itam ni kër gi kenn ku ci nekk di góorgóorlu di wutum tabaski su ma nee am baax na ndax kenn ku nekk ci ñun dalaa war te la ci nekk ci aw yiw kenn ku ne war nga koo yéene sa bopp war nga koo jéem a fàggu waaye su fekkente ni ni mënta amit kilifa kër gi rayam xar yéene nu ca ñun ñëpp mën nañ caa dugg waaw. loolu diine nangu na ko jàngale na ko waaye aada jee nuy sonal muy kenn ku ci nekk day bëgg a tër te man-man ba nekku fa loolu du diine su fa man-man ba nekkee moom diine dala ko sant soxna si ngay wutal am tabaski bu ko mënalee boppam mu defal ko boppam moo gën nga di ko defal ndax ni mu la waree noonu la waree célibataire bi ne ci biir kër gi te tabaski war ko itam moom it bu mu jàpp ni ko am jabar rek kay tabaski jabar yi taxul ñuy tabaski ak jaamu yàlla la goo xam ne kenn ku nekk ci ñun danoo war loolu itam fi mu ne nii benn célibataire boo mën a am moo tabaski te amul jabar amul jàpp nañ li fekk amul jabar moom warta tabaski
te tabaski ni mu waree borom kër bi noonu la en tant que mu kàllaf rek war na la fu man bi nekkee war na la war na soxna si war na sa yaay war na sa baay su fi man bi nekkul nag mën nañoo rey am xar yéene wàlle ci njaboot gi ñëpp mu wàccu nu nun ñëpp doon lu simple la yukallifu llaahu nafsan illa wusaha waaye gis nañ ni fii jamono toll andil nañu coono yu bare yoo xamante ni nit ñaa ngi ciy tegoo ay coono yoo xam ne bu tabaski jub see daanaka borom kër yi seen fit yi day dem waaw ndax jigéen ñi ak gone yi kenn ku ci nekk ngi jàpp ni fi mu doon ni sa bàyyi tëlewut dara war na laa xottil war na laa jëndali dal te mënu ko jigéen ñi pression bi ñu lay teg mooy xar mu toll nangam lay doon wala mu mel nangam ba ci am na ci saaru xar yoo xamante ni ñemewoo koo indi ci kër gi daanaka dem nañ ba aw bëy sax ko ci tabaski woon sa kër tas waaw sa kër tas ndax réaction yi muy soxna si wala gone yi budul sa gone yi bopp itam di gone yi koñ ba nga womatu bay romb leen képp yow jar na nga tukki daanaka ba tabaski jàll ka door a ñëw yooyu yëpp fi mu doon ni jafe-jafe la yoo xamante ni ñàkk xam sunu diine mu mel ni itam ci jàkka yi ak barabu dajewukaayu mbooloo yi ñi am baat tey wax ak nit ñi sensibilisation bi des na dañuy xaar ba bisub tabaski ñu lay wax xar mi nu muy mel loolu jëratu ko ba tabaski jub seegul lañ lay wax xar mi nu muy mel waaw ñaata weer la war a am door a matum tabaski yan gaañu lay am yoo xamante ni bu ca amee mënu ko yan laago lañ gis ni bu ca nekkee mënu ko yooyu daf ci mat a xam boo amutum xar lu fa sës ñu leen te it damay jàpp ni imaam yi waroon nañ léeg-léeg ñu wommat aw bay indi ko ci jàkka ji ñu ni ku moom bay wi ñu ni ilimaan waaw ndax dana wayefal ñiy socc ci gannaawam te yàlla nattoo leen ñu am bay ñu xam ni ndeke baykat tabaski ko du gàcc waaye dañuy gis ni xalaatuñ ko waaw ngir sàmm seenub der ak garder seen dignité tax na ñu jàpp ni tabaski bay moom catastrophe la waaye damay jàpp ni bu ko imaam yi doon feeñal ci jàkka yi dana tax nit ñi gën a wàññandiku coono yi nga xamante ni ñoo ngi koy tegoo waaw loolu mooy suñuy njiit ak suñuy kilifa rek ñoo ci man di discours wax ndax bu ñu waxee nit ñi danañ leen déglu bu ñu defee itam nit ñi danañ leen roy te ñoom nit ñëpp xam nañu man nañ waaye dañuy joxe exemple boo xamante ni buñ ko royee jafe-jafe yi dana wàññi ko ci société bi li ci des nag ba xam ni jàpp ni mooy saafara si gën a gaaw waaye du lu yomb mooy fexe ba ndaw ñi xam seen diine waaw loolu nag procédure la bu gudd a gudd boo xamante ni ca kanam li kanam la loolu di saafaraw loolu itam ñu bañ a yàkkamti rek te farluwaat ci njàngum xale yi rawatina njàngum diine te insisté ci bu baax a baax te encadré leen ci bu ko defee suñ borom mën na noo suturaal buñ doxaatee tuuti ci kanam dana bari lu soppiku ndax nag wax dëgg yàlla alhamdulilahi rabbil alamin soppiku mi ngi am boo gisee jamono ji fi mu toll nii ak gone yi ni ñuy dundee ak fi ñu teg seen tànk ak li leen lu baax ñore jàpp naa ni tuuti ci kanam su njàng mi gënee law gën a yaatu rek solution dana am waaw loolu moom mooy li ci diine santaane rek mooy lépp loo xamante ni aada la ci ñu jéem koo moytu te méngale sunu dund ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax képp ku yooyoog sunna yàlla amatut soxla ci la ngay def waaw te loolu yi yonent bi jàngale ni bu fukki fan yi tabaski fukki fan yi jëkk ci weeru tabaski bu teroo koo xamante ni am nga yéeney tabaski bul laal ci sa karaw dara bul laal ci sa wee dara loolu ñu bàyyi ko xel bis yi di ñëw itam muy fukki fan yooyu itam di fukki fan yi gën ci bisi àdduna yi ci tudd yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd yàlla nag dara jiituwu ci jàng alxuraan ak def lu baax loo doon def ci lu baax ci yeneen bis yi rek ci bis yi la gën loolu itam ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax su ko defee nag la ca des ca wàccaay su manee ne muy taxawu gone yi bañ am luñ mën a sol taxawu sa bopp ak njaboot gi su manoo
baax na. soo àggee ca bisub jullikaay ba itam bisub julli ga wàccaayu mucc ayib mooy sangaay la ca war te mukallaf mu ne war na koo xam dem julli ji. soo jullee ba pare itam nga toog fa xaar xutba imam bi ba xutba bi jeex. waaye da nga gis ñoo xam dañuy yàkkamti bu ñuy sëlmal rek lem nañ seenug si jaada daal di ñëw bu ñëwee dañuy tollale na imam daal war naa rendi te da nga fa imam xutba ba pare ba gi lottal am xaram ba mu wóor na imam rey na am xaram nga door a ñibbisi. soo dikkee nag door a topp ci imam ndax boo jiitoo imam ak moom tabaski. loolu itam nit ñi war na koo bàyyi xel bu baax a baax. boo ko defee xarma itam la ca war ca wàccaay mat naa xam. léeg-léeg nga gis koy tànk ndox naan dama koy jàppal am xar jàpp waru ko. loolu bokkul ci suñuy déedéet. xëy na nag mën nga koo wëgg ni dafa mar ngir bañ mu yóbbaale wu mar xëy na waaw kay waaye jàpp loolu du diine moom jàpp. ñawal paaka ba itam ndax ren di dafa metti te am dalu wax bismillah allahu akbar boo noppee te li ngay def itam nga def ko ngir yàlla képp na yàlla tax ndax yàlla soxlawut yàpp bi soxlawut deret joojee walit nga koy jël di ko diw sa gone itam amul njariñ. deret mënut dara ci dundu doomu aadama. nanu bàyyee sunu bopp ak yàlla. dëgg la ay muslaay am na waaye yu dëppoo ak diine yoo xam ne sunna jàngale na ko. waaw lu ci jëm ci ay xërëm ñu bàyyee ko fa. ay jullit lañ tënku ci njàngalem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. loolu bu ko defee xarma deesu ca fay ka ko doon defar. man nga làmb sa poos jox ko man nga koo sarax ca ndawal ga itam man nga caa sarxe lu la soob man nga caa lekk lu la soob man nga caa denc itam lu la soob. loolu itam taamu nañ ko ci. waaye dara ba deesu ko jaay deesu ca jaay dara lu bokk ci ab tabaski. loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. xam ni daal ak jaamu yàlla la koo xamante ne ni ab taarix lu xewoon lañ cay fàttaliku. mooy ku yàlla digal te nangu koo jëfe. doom ju ndigalul waajuram daal ci kaw mu nangu ko. soxna su àndoon borom këram te nangul ko. yooyu yëpp kenn ku nekk ci ñun am na boo ciy jànge. man ak borom kër ma jàppe ni sama bopp maay Seydina Ibrahima. sama doom jàppe boppam Ismaïla. sama soxna jàppe boppam Haja ndax ñett ñii la nattu ba daloon ci seen kaw. ñuy jëfe ko ba alhamdulillahi rabbil alamina fekk leen ca ba sunna sa àdduna bépp di ko roy ci diine lislaam. loolu day jàlle rek ni lépp lu mën a doon ci lu baax suñ borom dig sa kemtalaayal kàttan. inna kazalika najzil muhsinina noonee suñ borom faye woon Ibrahima ak Ismaïla ak soxna sa Hajar noonu yi la yàlla mën a faye kaneen képp ku def lu baax ndax suñ borom du jeexal. tabaarakallasi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. ngi ñaan àgg ci ak jàmm te weesu ko suñ borom defal nu ak wér akuk fekk akuk wërsëg wu yaatu woo xamante ni danañ ko mën a def ni mu ko santaane barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. macha allah jërëjëf sëñ Ahmadou Ndiaye ñu ngi santaat bu baax a baax ci kaddu yu am solo yi ci leeral yi macha allah waxtaan wi di am solo ponk yu baree bari nga leeral ci bu baax a baax lu baree bari itam luñ ci mën a jàngate loo xam ne njëriñ bari na ci macha allah di ñaan suñ borom rek sàmm la bu baax a baax. ak njaboot gi yëpp bi jaay Seexul Xaddim kon ñu jaajëfalaat bu baax mboolem mbokk yi ñu doon topp rek di leen jox dig daje beneen yoon incha allahu taala jërë ngeen jëf.